billahi. Amiin waay ñu bokk. Amiin ñu bokk. Amiin waay. Félicitations mbër. Merci waay, merci. Naka mu? ñoo ngi salaam. ñoo lay fay di la delloo sa wàccuwaay. waaw noonu la demee. non et puis mbégte salaam man booy ndaw ñoo ma sonal. barke alxuraan man nag su ma topp rek booy na ma topp alxuraan soo amee xale yi am na lépp barke alxuraan salaam. salaam maa ngi bëgg waa Yaraax ñëpp di leen delloo seen wàccuwaay mag ndaw xale góor jigéen waaw bilaay parce que combat ba mu taxawee ba léegi kenn noppalekul Malick di koy naan mention spéciale jàpp Issa Gueye maa ngay bëgge depuis combat ba mu taxawee ba léegi barke alxuraan guddeeg bëccëg ñoo ngi si man waa Grand Dakar ama seen fay séeréer yi ñoon Saliou Sall Birame ñoo ma doon jàppale si contact bi Ahmed gaa yëpp maa leen bëgge boogaa ñoo ñëpp maa leen bëgge Pervier Seck jàpp Fall Yaraax gaa yëpp maa leen bëgge barke alxuraan doon sonn si combat bi dinaan bébi amaa yëpp bu Yaraax tamit jàpp na si combat bi def na si xaalisam bu bëri barke alxuraan amaa aw ma fayam di bëgge waa Yaraax bi yëpp Ameth Dramé bulog la ma jëndal barke alxuraan Assane Cheikh bi tam Ousseynou Cheikh bi maa ngi lay bëgge bilaay may na ma xaalis bu bëri si combat bi bilaay dinaa Yaraax moom yaa tout waaw parce que raay bi moom mooy loolu ñëpp si teg Moussa Ndoye ñëw na bëre daan saa Yaraax ñëw bëre daan Fallou bëre daan man dama war a bëre daan barke alxuraan mais sëñ Fallou combat bi day dama ne ma delloo ko sax barke alxuraan wa jaamaa dafa wax ba sonn Moussa Ndoye daa wax ba sonn gaa yëpp ñu ne mu delloo combat ba mu des une semaine ma ne moom maa jël sama engagement dama koy bëre par la force barke alxuraan kon dama xam lu liggéey lu nekk si man barke alxuraan beneen combat nu mu demee la rek mais damay ne waa Yaraax na ma dana jàppale di xale yu ndaw yi aw ma seen fay barke alxuraan waaw booy yëpp waaw